kon ñun duñu moom ndax nous avons un excellent dossier moo tax ma ne leen na ngeen dal la may wax ci loolu mooy ëllëg li ma ñaan bu kenn génn kuy génn na dem doxi soxlaam demal liggéey sa liggéey soxlawuma kenn gunge ma ku dul samay avocat ba ci leader yi bi ñu jógee léegi ci conférence presse bi dañoo ñëw sama kër ñu waxtaan ci ma ne leen maa leen ko ñaan loolu ñaan naa leen ko ñaanaat leen ko soxlawuma ku nga gunge d'autant que audition amul gunge audition du audience du procès su doon audience wala procès nga xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañ ñëw ci salle bi waaye lii simple audition la kerul gunge donc na ñëpp toog seen kër te nii ma ko waxee nii noonu la musa amee même bi problème yi di am daaw ji man woowuma kenn ne ko kaay ñu yëpp moo tax kenn mënul génne seen affaire u tappale ñu doon def naan trouble à l'ordre public mënaluñu ma ci dara ndax mosuñu maa gis ma def déclaration ne gars yi ñëw leen gunge ma